بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. يا أيها الذين آمنوا أنودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. وشر الأمور محدثاتها
بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، إن اتهم أحد أئمتنا بالإرهاب فقد اتهم الكثيرون من مثله بالتهمة نفسها في بلدان عدة. بل يجد المتأمل عند المقارنة بين بلدنا هذا وبين كثير من البلدان أن المتهمين بذلك في البلد قليلون جدا، ولله الحمد والمنة. وهذا دليل واضح على بعد أئمتنا وعلمائنا وطلاب العلم منا عن جميع أشكال الفتنة وعن الإرهاب المنهي عنه في الدين. فليدل على أن شعب السنغال في العموم شعب مسلم مسالم، يحب الخير ويكره الضير، كما يدل على أن كثيرا من المسؤولين يتصف بالمسؤولية وبالرأي التام ومعرفة طيبة ومعرفة، كما يدل على أن كثيرا من المسؤولين يتصف بالمسؤولية وبالوعي التام ومعرفة طبيعة المواطنين وما يتحلون به من خصال الفضل والخير والسلم. رغم ما يواجه هؤلاء المسؤولين من ضغوط سياسية واقتصادية تمارس عليهم يوميا من قبل الأعداء لمحاربة الدين وأهله، هذه الأسباب وغيرها جعلتني أحذر نفسي وإخوتي لا سيما الشباب منهم من محاولة مجابهة رجال الأمر باستعراض القوة أمامهم أو تشديد اللهجة نحو المسؤولين كي لا نفقد ما كنا نسعى جاهدين من أجله منذ عقود. فيكون مثلنا كمثل من يبني قصرا ويهدم مصرا. عباد الله، فلندافع عن حقوق أخينا الإمام قدر الإمكان، لكن ليبقى الاحترام والمداراة بيننا وبين المسؤولين، فالعاقل من اتعظ بغيره وبما يجري حوله، والشقي من وعظ به غيره. برأ الله الإمام وفك أسره ورفع قدره ورجعه إلى أهله سالما غانما، وكذا كل مظلوم مسجون في كل مكان. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو التواب. صلى الله عليه وسلم
ñoo delu di denk suñu bokk di leen denk yeen bokk julit yi ragal yalla te moy def lila yalla sant nim la ko santé nga defé ko ni ko yarante bi sallallahu alayhi wa alihi wasallam ande nim ko jangale xéti yalla yalla may dégg ak ko mbokk yi mané su nekké amna kenn wala ñaar ci suñu imam ñu tuumal tuuma terrorisme moy yi songu daadi fippu di yaq ngir changer nekkinu nit ñi xam ngeen bobu tuuma tuuma bu reey la daj na adina man su nekkee kenn suñu nekk ab imam nekk ab borom xam xam ñu tuumal ko bobu tuuma ah nañu xam ne day tuuma bobu nekkul tuuma bu bees nekkul bulee tey soo xool adina bi da ngay gis ay borom yi xam xam yu bari yu ñu tuumal tuuma bu ni mel ñu jàpp leen tëj leen ñii ñu rey leen ñii ñu génnee leen réew mi wala réew mi loolu yàgg na tàmbalee ko si yonent yi tàmbalee ko si yonent yi kon nekkul lu bees te sax soo comparé diggante suñu réew mii ci mooy Sénégal ak yeneen réew yi dangay fekk ne ni ñu tuumaal bii tuuma bu bon nekk ay boroom yi xam-xam nekk ay nit ñu yiw si suñu gis-gis tuuti nañu lool benn ngay dégg ñaar ñett te di nga dem si ay réewu arab réew yi nga xamante ne nee nañ dañ fay atte sharia ñu fay jàpp ay junni junni ci seeni boroom yi xam-xam ñii ñu tëj leen ñii ñu rey leen ñii ñu génne leen réew mi ñii ñu daw ngir rawal seen bakkan kon ñun Sénégal wax dëgg yàlla suñu xoolee réew mi ñii tuumaal bii tuuma ko ku doy waar néew nañu lool ba mënoo compté sax si say baaraam ay imaam yi ñu tuumaal bii tuuma jàpp leen tëj leen nëpp leen jant bi kon loolu wax dëgg yàlla dañ koy santee borom bi subhanahu wa taala di ko ñaan ndollal te loolu it am na lu muy wane li muy wane mooy suñu borom xam-xam yi suñu njiit yi ci diine ñiy sàkku xam-xamu sharia si ñun sori nañu lool li ñuy wax violence li ñuy wax fitna li ñuy wax terrorisme loolu dañ koy jàng si mbir ñi suñu borom xam-xam sori nañu lool di wane doole ngir changer nekkiinu askan bi loolu benn jàngal la lépp loo xam xamante ne lu bon la sori nañ ko lool moo na doo gis li ñuy jàpp si ñoom di leen tuumaal tuuma yu ni mel loolu benn jàngal la beneen bi day wane ne askanu Sénégal d'une manière générale askan la boo xamante ne bu bëri jaamu la askan la boo xam ne bu sori fitna la askan la bu jullite askan la boo xam ne bëgg nañu yiw wante bañ nañu lépp loo xamante ne fitna la ak musiba la ak luy jur mbon loolu da koy jàngal si askan loolu nag d'une manière générale waxuñu ñëpp sénégalais ku ànd ak sagoro ànd ak xelam lépp loo xam ne fitna la di song ay nit di tuuru deret da koy sori loolu beneen njàngal beneen bi da ngay gis ne ñu bëri si kilifa aada yi yàlla jox leen ay martaba jox leen ay ndombitaan da ngay gis ne ñu bëri si ñoom it ay responsable lañu xam nañu leen yàlla dégg xam nañu it ñu ñu jiite xam nañu askan bi nu mel sénégalais bëggul injustice tooñ bëggu ko képp kuy tooñ ñaare du la bëgg kon ñoom kilifa yi ñu bëri si ñoom dañu wax ñëpp de ñu bëri waxuñu it ñi ëpp ñu bëri lañu wax ay responsable lañu xam nañ bu baax askan bi ñu jiite xam nañu li ñu mel si ay jikko yu tedd ay jikko yu baax bëgg jàmm
kon do mo lay ñett mbir yi manes na len jangate ci xew xew bi kon so gisee lutax ak imam yu bari jappu ñu len di len tumal tuma bu ni mel moy imam yi ay borom xam xam lañu ñu sori violence lañu wante askan bi ñu bayeko askan bu ni jamm lañu wante kilifa yi kilifa aade yi ñu bari ci ñoom it ñu bëgg lu baax lañu ñu sori fitna lañu ak toor donc nak ñoom kilifa yi ñu ngi jamp wante ay pression yu metti ñu bayeko ci noni rawati na rew yu mag yi rawati na yow yi nga xamantene bëggu ñu diine l'islam ñu ngi leen tek ay pression yu metti ngir xoñañal ngir sonnal ñoñu diine ngir xeex diine ci rew mi loolu xam nañ yenn pression yi si walu koom-koom la da ngay jàpp kii wala nga jàpp ñii wala nga tere ñii lu baax lu dooleel la si walu koom-koom économie wala soo deful dañ lay xeex dañuy dooleel sa adversaire dañ leen teg ay pression yu metti ñu xam ko lu ñàkkaa xam loolu lu am la léegi sax am na ay ñiit yu yoo xam ne dañ koy feeñal soo am rek man rek dama lay xeex li mu la jox si alal ay milliards dama koy arrêté loolu bu koy dégg temps yi si benn kilifa réew boo xamante ne réew bu am doole kon il faut ñu comprendre leen xam leen yenn saa yi kàddu yi ñuy jibal jógewul si seen sago ay pression ay natt yu metti dañ leen di teg ñuy ragal échec ñuy ragal daamu ñuy ragal ñuy ñàkk li ñu yore moo tax ñuy jibal yenn kàddu yi donte loola warul tax ñuy xeex ku warut a xeex wala ñu yàq seen réew su ko defee mbokk julit yi yii mbir war naa tax may moytuloo sa bokk di leen moytuloo rawatina jeunesse bi nañu moytu di jàkkaarloo kilifa aada yi rawatina ñi yàlla dénk doole soldats yi nañ moytu di jàkkaarloo ñoom ngir di xeex ngir di changé benn imam dëgg la jàpp ko lu metti la naqari na bépp jullit wante warul tax ngay jaay doole ku la ëpp doole yow li nga yore xëy na paaga la ak yu mel noonu ñoom dañu yore nag armé la kon ku yore armé kenn du mën a jàkkaarloo moom si doole li nga am kay mu cher lool mu am doole lool mooy ñaan muy changé leneen jàpp bu ne mën na ko changé léegi si jamono bi moo tax sallallahu alayhi wa sallam ad doa huwa al ibada ñaan mooy jaamu yàlla kon su amul doole na nga xam sa bopp na nga moytu di jàkkaarloo ñu am doole wa illa di nga yàqal ki ñu jàm di nga yàqal sa bopp di nga yàqal say mbokk ba li benn bi ñu am ngir ñu koy jaamu suñu borom di dem si jàkkee di julli di jaamu yàlla ni mu la neexee dootoo ko am dootoo ko mën waaw Sénégal tey mu metti imam mën naa taxaw si kaw min ba wax li muy wax nit ki mën naa dem si rajo bi wax li muy wax mën ngaa dem si bedd am na réew yoo xam ne sañoo ko soo duggee si biir politique rek soo wàccee da lay tëj kon xéewal bi ñu am nañ ko fonk nañ ko xam nañ ko tey suñ fukki loxo duñ ko seetaan kon di jàkkaaloo ay kilifa di leen wax yenn kàddu yi wala di leen jéem a jaay doole loolu du muy yàq ñu bëri xam nañ kilifa kilifa la loo sañu ta wax say kilifa say waajur bu ko wax waajuru keneen rawatin ko yàlla jiital si réew def ko président wala def ko ministre wala jox ko ndox mu tànk bu rëy sinon li ñu am as néew di ko xeer dinañu rëcc dina jóge si suñu loxo te loolu yàlla si yàlla mosul a Sénégal bëri na jàmm nit ki mën naa jaamu boroomam ni mu ko neexee kenn du ko bund xataa ludul si ay wax tëj bi nu ko waxee lu raar la kenn ñaar imam ñoo fi nekk ay junni suñu jàppee kenn lu metti la wante ne nañu xam nuñ koy réglé nuñ koy lijjantee waa bu mu nekk violence bu mu nekk ay kàddu yu bon ay kàddu yu ñaaw yuy jimale si ay kilifa te am na ñoo xamante ne yàlla may na leen dañuy wax ñëpp dégg wante am na ñuy liggéey sa suuf di lijjanti mbir mi di toog kilifa yi di leen ñaan nañu bàyyi ki ñu jàpp
lolu am kon so deggul sen kaddu jëluñu télé wax wala jëluñu radio wax wala duñu ci internet bu len jëm bara bu len tuuma tay so wala association islam yi fi nek degg yalla ñu def ay mbir yu reuy ngir genné koka ci mu nek di togal ay kilifa ba ci kilifa rew mi ci sutura ñoo fofu lañu mëne sen xam xam ak sen katan fofu la fété kon yow so su nekk yalla jox na ay moyens lu melni ki radio télé wala dugg ci city yoy fofu la yalla fété dé kon so gisul seeni djégo bu len tuumal da ta tay am ay xalé yi taxaw di tuumal ay kilifa ay borom xam xam né diiw gisuñu taxawayam ci mbirul ki diiw gisoko bu ko wéxi ñun ñepp ay julil lañu ñun ñepp ñu bëgg moy lu baax luy tax l'islam gëna avancé jamm gëna bari kon lo fété fi nga fété na fék fu baax la waan de keneen yi fu fété su nekké fu baax lay dem fétéul fi nga fété bu mu tax makoy jamm wala nga koy tuumaal wala nga koy xass wala ngay xéet taxawaay doomu nañu mbokk bu nit yi képp ku ñu japp ñu jappu ne ñu ko jappé ci toñeel lepp lu ñu mën ci xam xam ak am am nañ ko def ngir génné fu mu nekk loolu mo ñu war rawti na ko xam dañu borom xam xam la imam la yore na ay talibé di leen jàngal alquran wante nag reste na bi dox suñu diggante kilifa yi na des njiitu réew kilifa la ay ministre ay kilifa la ba si ku mucc si ñoom dañ lay jox seen cër buñ leen dépassé nañu xam fu ñuy yemal ñoom bu ñu génne ay kàddu yoo xamantene dafay ñagasal seen diggante askan yi seen diggante imam yi seen diggante borom xam-xam yi loolu li muy jur lu doy waar la lu ñu xam la lu ñu gis la tey si adina bi yàlla si yàlla ñu te it ak maanaam borom xel dafa war a tiire ay leçon si ñeneen ñi nga xamante ne am na lu leen dal balaa lu leen dal mu koy dal boobu mooy borom xel te soo xoolee réew aduna bi jafe-jafe yi fa nekk nga xool lan moo tax ñu àgg foofa su la yàlla dimbalee nga bañ fa àgg nga moytu yoon yi ñu awoon ba àgg loolu borom xel ku yeewu ku jëfandikoo xel moo koy mën di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla setal imaam si tuuma yi ko tuumaal yàlla génnee ko fu mu nekk si jàmm mu delluwaat si daaraam delluwaat si këram mu nekk ku mucc mu nekk ku yóbbu ay ngenaay ngenaay foofu noonu tépp ku ñu jàpp nekk dañ kaa tooñit yàlla dafa yàlla génnee yàlla da yàlla feeñal mbir mu ba ñëpp xam fu mu la nekk si kaw suuf kon loolu daal muy dénkaane bi dañu àndaat ak suñuy xel dañu àndaat ak suñuy sago ñun ñëpp benn lañ ñoo bokk réew mi ñoo bokk diine ji damay faral di wax ne ñun jullit ni dañu li ñu boole moo gën a rëy li ñu war a tàq tàqale ñun ñëpp ki ñu bind kenn la mooy yàlla subhanahu wa taala ñun ñëpp moom doomu ko lañu war a jaamu iyaaka na'budu wa iyaaka nasta'in ñun ñëpp juróomi julli la ñuy julli si bis te mooy julli farata ñun ñëpp suñu julli ñoo ngi jublu qibla te mooy màkka tiisubaar ñeent la timis ñett la fajar ñaar la ñun ñëpp ñoo ko bokk ñun ñëpp ñoo bokk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo si yonent kon yoor rek dañ si war a bàyyi xel yeneen yi nga xamante ne dañuy wuute la te delluwut si yi bu ñu nangu bu ñuy wuutale bu ñu ko nangu loolu mooy xel su ko defee suñu àndee nekk benn bokk benn diine bokk benn jubluwaay bokk ay kilifa ñu jox leen seen gëdd topp seen ginnaaw feeg li ñuy santaane loolu la yàlla santaane feeg lu ñuy tere loolu la yàlla tere suñu ko defee réew bi day daal di naat dañuy am jàmm dañuy am dal fitna yi ñuy dégg si bitim réew du mu usi mus ak yàlla mu si ak yàlla yàlla jàmmal réew mi yàlla jàmmal réewu julit yi yàlla yàlla yokk naataangi si réew mi yàlla yàlla wërsëgal xam-xam bu leer ñuy jàmm borom bi subhanahu wa taala yàlla yàlla def ay muwahidin ñu wéetal borom bi subhanahu wa taala fekk dañu jàmm.
nekit ñu yoro yeen bi sallallahu alayhi wasallam ci feñ ak ñepp yalla yalla baaxal askan yalla yalla baaxal njaboot bi yalla yalla sel